njàkkare jeex na Serigne Saliou Mbacké di sët si Serigne Sidi Mokhtar Mbacké moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki wool Serigne Saliou Mbacké mu seetal la seet bu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna Serigne Saliou Mbacké tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni Serigne bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti yow mi am hémorroïde interne wala externe wool Serigne Saliou Mbacké mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee Serigne bi est-ce que si loolu kase nga yam mu ni déet sama maam di Serigne Sidi Mokhtar Mbacké bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee Serigne Saliou Mbacké dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni Serigne bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00. yéyé neen doog coono mbaakeen yebu leen naka talaxlax réew meeg dajji ji rukum jeeg lay bay Basiru ji mbaakeen yebu leen am ngeen jàmma xëri la setub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Ballaaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyam ci fer pele ku corrigé yaa xam ah hee ñi dañoo mer yow ñi dañoo mer de. Le président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, est très fâché avec son premier ministre Ousmane Sonko. Ils sont très fâchés aujourd'hui. Ah, ñun luñ def? Le président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, est très encore une fois fâché. Corrigé yakam. Ah, ñun luñ def? Mané ñun luñ def là? Ah, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye est fâché. Ah, qui l'a fâché? Qui l'a fait fâcher? Le président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, a dit que je suis très fâché contre les jeunes patriotes du Sénégal. Ah, parce que avec tout le travail que nous allons faire ensemble depuis 2014 à nos jours, vous allez focus. Et nous allons focus ensemble depuis 2014 à nos jours. Mais pour le moment, vous avez laissé la focusation et en train de se focuser dans les personnes qui ne connaissent même pas leur ngetuk silip. Monsieur président Ousmane Sonko, yabbi. Nous sommes très fâchés. C'est Ousmane Sonko qui parle. Nous sommes très fâchés contre les patriotes et les influenceurs du Sénégal parce que focusons dans le projet. Il faut laisser les bojo continuer à parler et vous en train de promouvoir les bojo. Est-ce que tu fais que nous? Sonko ñun luñ def? Waxuma loolu ñun luñ def ñun tax xamuñu ko tooñ nañ de dañoo tooñ teguñu ko yow Baye Sonko nee na yéen jeunes patriotes sénégalaises filles garçons et les vieilles mais surtout les jeunes influenceurs surtout les patriotes du Sénégal focus leen ci projet bi te ngeen bàyyi bojo yi ngeen di tontu ñun amuñu temps bojo dañoo nekk ci projet focusons-nous dans le projet yéen a ngi def loo xam ni ëllëg gi si biir bu leen xam fu muy mujj parce que yéen a ngi promouvoir ay nit ñoo xam ni ban dalee politique ak léegi mosuñoo publier vidéo am 50 vues là maintenant dama gis temps yi yéen a ngi promouvoir ay bojo yoo xam ni surtout Sonko Bambay yéen a ngi koy promouvoir di ko may fit di ko may doole. moo tax ma mere leen yéen les jeunes influenceurs et les patriotes focusons-nous dans le projet yow ñii dañoo mer yow ñii dañoo mer te ñun yëguñu ci dara ñun ñuy dajji di lay yaakaar ne ñu ngi liggéey ndek ci liggéeyun le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye a dit que vous les jeunes patriotes vous avez gaspillé tout le travail que vous avez fait waaw Baye Diomaye wax de ni yàq na li liggéeyoon lépp parce que 2014 à nos jours nous allons focus ensemble ndey sa oh buy
buy yaa sama yaramaa ngi daw lii Baye Bassirou xas nañu nag ñu ngi jéggalu de nee na ngeen fàttali ko xalaat am na ay nit ñoo xamante ne dañoo noppalu ci lii ndax projet bi ngeen liggéey ba yegg si fii oh avec tout le travail que j'ai en train de faire moi Bassirou Diomaye Diakhar Faye vous les influenceurs vous n'avez rien montré sauf les bojo bojo excuse-nous de dañoo tontuguñu ko yow oh Baye Bassirou ñu ngi tuub de ñu ngi jéggalu de billaay ñu ngi tuub day raam ñu ngi tuub tey raam de oh Baye Bassirou daa mer de kii lim bind duma liir lépp yow kii ma ko non lii lépp ma ko liiree nit ñi bàyyi ma de ñii dañoo mer nag ñi dañoo guuxal lu ñu waxul yow ah pourtant Baye Sonko nee na merul de je ne suis pas fâché contre vous mais votre méthode de travail pour l'instant ça ne me plaît pas focusons-nous dans le projet bientôt les élections le 17 corriger yaa xam bàyyi naa Baye Bassirou je suis tout laissé wóor na yàlla naa focus naa focus ci projet maa ngi jéggalu de regardez avec tout le travail que El Malick Ndiaye est en train de faire comme ça avec le ministre de la santé le ministre de l'intérieur Baye Jean-Baptiste Tine ils sont en train de faire un magnifique travail et vous n'avez pas montré ce travail vous êtes en train de promouvoir des bojo bojo billaay ñu ngi jéggalu wax nga dëgg ku fi am ay vie rek ñu na de ku sénégalais seet ñu ngi jéggalu de Baye Bassirou tuub nañ de Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg ca dolli ni yéen xam ngeen ni moment bi ñu toll ñu ngi ci mois d'octobre te bu ne daga ci weeru octobre xel yépp dem ci octobre rose oh nee na moment bi ñu toll daa kontaan ci ministre bi nga xam ne moo yor wàllum santé jigéen ñi nga xamante ni tamit ndeysaan dañuy xaw a gëj a def ay consultation ñoom seen ñu dem consulter ji xool seenu yaram parce que cancer du sein wax dëgg yàlla li muy yóbbu daa bari at mu ne daanaka li muy yóbbu bari na trop ba tax na ci kaw loolu moom ministre de la santé seetlu na ni consultation yi daa seeroon moo tax daanaka jigéen ñi dañuy jékki-jékki rek am jàngoro ji yal nañ ci yàlla musal cancer des seins moo tax le ministre de la santé wàññi ko jële ko ci 30 000 francs consultation ya wàcc ko ci 15 000 francs kon jigéen ñi ngeen daw consulter ji Baye Bassirou Diomaye Faye wax da ci faire pele ngeen dem xooli seen yaram xool seen consultation cancer de la sein yal na ci yàlla musal yàlla buñ leen consulter yàlla buñ ko gis ci yéen waaye nag dem xool seeni sein daa mel ni daa gën a wóor excuse me de man dama tiit sax le père de la nation est fâché contre tous les influenceurs de ce pays ku corriger yaa xam excuse-nous de il faut essayer de laisser de parler avec les bojo bojo vous êtes en train de faire des propagandes de la promouvoiration des bojo bojo surtout Sonko Bambay mais nag Baye Bassirou nan focus ci projet bi waaye nag du tee nii ku fi génn di dof lu nii ku fi génn doxar ñu ma day la de te Baye Bassirou du ko yëg loolu moom maa koy def ci suuf te Baye Bassirou du ko yëg dinaa focus moom waaye nag ku fi génn di dof di doxat naa la day te Baye Bassirou du ko yëg xoolal lii Baye Bassirou yaa ngi gis les Yanamariens sont en train de se crier pour ce moment maanaam waa Yanamar jógati nañ ña ngay fëgg seen dënn di tay di lay noo ñuy faaw ma day leen parce que nag on s'est beaucoup battu pour un projet te kenn gisu leen 2014 à nos jours ils sont fermés Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye fermés Baye Sonko fermés des jeunes patriotes et les innocents aux prisons on n'a jamais entendu cette association Yanamar yiy yàbbi ci loolu ñu ngi woon bitim réew di lekk seeni diikun jotati nañ ay financement pour saboter ce pouvoir ñii moom maa leen di day te Baye Bassirou du koy ñii maa leen di day paraj surtout caat kii moom foog ma day ko kii foog ma puuf ko non kii dama koy day te Baye Bassirou du ko yëg Baye Sonko du ko yëg ba pare continuer focus
non kii foog ma puub ko ci mere naa ko de yanam xar goo xam ne lu ñuy dem ñoom daal duñ dem ñoom fun far quel est leur objectif de travail et leur ambition de focus maanaam ñoom lan mooy seen objectif lan lañ bëgg ñoo xam ne ban juddoog léegi ñoom dañuy Irak rek te seeni Irak amul finition quel est votre problème dans ce pays neen def ak coono Baye Bassirou mer na de ñu ngi jéggalu de Baye Bassirou ay waay ñu ngi jéggalu de avec tout le travail que j'ai fait dans ce pays ndekete moog zéro yem ni ma yaakaaru ni jàmbaar la ndekete du ma tus ndekete ma doon yàq rek excuse-nous de tal ñu dara ak Sonko Bambey Baye Sonko toj réew mi Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëngal réew mi liggéey mucc ay ci semaine bi te ndekete sénégalais sax yëguñu ko yëg leen ko dinaa ci ñëwaat taluñu dara ak Sonko Bambey nu ngeen def ak coono excuse-nous de Baye Sonko ñu ngi jéggalu de ñu ngi tuub bu wér à part d'aujourd'hui kay focus rek focus de à part d'aujourd'hui focus waaye nag Baye Sonko du tee ñun doxat man naa la day de du tee ku fi génn di bàjj ak lay non dama lay puub te Baye Sonko du ko yëg TikTok laa koy dugal Baye Sonko seetaan TikTok avec tout le travail que j'ai fait dans ce pays ndekete liggéeyu mag tous je suis honte nag tey rus naa de sama gàcc ak tey gii naa nga Baye Sonko bu génnee félicitation lay wax waaye nee na du ngeen tous vous n'a rien travaillé sauf promouvoir des bojo excuse-nous de defaraat toogaay rek yokku cere dolli ñeex donc tout ce que j'ai fait dans ce pays zéro focus dama ko fàtteew le 17 sunu yitte bu course yaa xam le 17 sunu yitte ku course yaa xam la Baye Sonko wax le 17 sunu yitte ku course yaa xam focusons-nous dans les projets focusons-nous sur les élections et arrêtez de promouvoir des bojo yëguma ko woon man yëguma woon ni maay toj réew mi te xaw mu dara laa ci xamul dajji rek topp Sonko Bambey muy jaar ak man ci rang-rang yi di ma tëgg wëndeel di ma nax ma ànd ak moom di ko tontu ndekete yoo bës day wut le 17 sunu yitte ku course yaa xam maximum de députés à l'Assemblée nationale non la science élevée vraiment dafa sama xol neexul de dëgg yàlla sama xol neexul te je suis malade vraiment ba suba ak jàmm njàkkare jeex na Serigne Saliou Mbacke di sët si Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki wool Serigne Saliou Mbacke mu seetal la seet gu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna Serigne Saliou Mbacke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni Serigne bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum yow mi am hémorroïde interne wala externe wool Serigne Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee Serigne bi est-ce que si loolu kese nga yam mu ni déet sama maam di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee Serigne Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni Serigne bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00